bismillah barke borom Tuubaa kon ba léegi ñu dellusiwaat ci sunu jotaayu xare Karbala tey di juróomeelu jotaay bi kon sunu ñeenteelu jotaay bi nu génn ñoo ngi yamoon fi nga xamee ni Muslim ibnu Aqil yëg na ni kët Ubaydallah ibnu Ziyad téye na jëmm jooju nga xam ne mooy Hani ngir war ko rey ci la Muslim ibnu Aqil wër nag di dajale képp koo xam si rek yaakaar nga Xuseyn ba jotoon na am ci ñeenti junni jëmm yoo xam si jaayante woon na Xuseyn taxawoon nañ temm ngir ànd ak kat Muslim ibnu Aqil foofee ca ibnu Ziyad mu waajal leen wàccaayu xare. Abdullahi ibnu Nawfal la jox raaya bu xonq waaye Muxtaar ibnu Abi Ubayda moom moo yore raaya bu verte ba tax na bi ñu agsee ca pale ba seetaan ma daldi jóg tàmbalee yuuxu Muslim ibnu Aqil ñëw na Muslim ibnu Aqil ñëw na ba Ubaydallah mi nga xam ne mooy ibnu Ziyad moom dafa daldi daw tëju ca pale ba yéeg ca kaw ñoom nag Muslim ibnu Aqil ak ñeenti junni jëmm yi mu àndal bi ñu ñëwee ca bunt ba lañu taxaw waaw mujj gi ñu toog fa waaye di wàññiku benn par benn wàññiku naan ba des juróomi téeméeri jëmm mujj gi ñu wàññiku ba des ñetti téeméeri jëmm ba Muslim bi muy julli timis fanweeri jëmm képp la jiite julli timis googee bi muy julli gee nag moom fukki jëmm rekk a fa desoon waaye bi mu jullee gee ba noppi nag bi mu gëstoo yemul ci kenn bun fàtte ni Muslim gan la ca dëkk ba xawoon naa réer sax ndax xamatul yoon wi fu muy jaar ba dem kër googu nga xam ne mooy kër Hani fa mu daloon Muslim ibnu Aqil topp mbedd koofa yi di dox ndax xamul fu muy jaar xamul fu mu jëm waaye noonu lay doxe ba yam ci buntu kër mu taxaw fa benn soxna génne ni ko ana lan ngay def fii mu ne ko man de dama bëggoon a naan soxna si may ko mu naan Muslim taxaw rek mu ne ko naan nga ba noppi nag aca demal Muslim dal ni soxna si xanaa bëggoo aw yi wu tukki ci sa borom ngir nga dimbali ma rek ndax man de damay gan ci dëkk bi te xawmatuma fu may jaar waa dëkk bi war ma maanaam Muslim ibnu Aqil soxna si ni ko yow Muslim dugg sil noonu la soxna su baax soosu nga xam ne mi ngi tudd Tawxa noonu la fàtte Muslim ibnu Aqil waaye bi nga xamee ni doom ja nag moom ñibbisi na ndax dafa guddee woon a agsi doomam jooju mi ngi tudd Bilal ibnu Xuseyn bi mu agsee gis ni yaayam kat day dugg ci néeg bi ka génn mu ni ko yaay ana lu xew ci néeg bi yaay ji di ko nëbb rek fekk na booba Ubaydallah ibnu Ziyad bi mu jullee gee ba noppi dafa wàcc fa mu làqatu woon nag ñëw dajale jaraaf yépp daal leen di xupp ci mbirum Muslim ibnu Aqil waaye daal leen ciy bëggal itam xupp na leen ci képp koo xam si xam nga fi mu nekk te waxoo ko dan lay rey waaye bëggal leen ci képp ku ko fi indi nag am nga ay neexal waaye doomu Tawxa jooj yi nga xam ne mooy Bilal ibnu Xuseyn di gëstu ba yaay ji ne ko diglul nag ma wax la Muslim ibnu Aqil moo fi nekk waaye na nga fexe ba bu ko kenn yëg bu ko wax kenn waaye nag comme gone la mu dem wax ko benn xaritam boobu daal di dem fekk baayam fa mu toog ci ibnu Ziyad mu déey ko ibnu Ziyad daal di cuuj bant bi mu yoroon baayam boobu daal ne ko ana lan la sa doom ji wax mu ni ko sama doom jii de dafa ma doon dee ni xam na fi Muslim ibnu Aqil nekk noona la ibnu Ziyad nag daal di jël armée bi tànn ci juróom-ñett fukk 80 soldats ngir ñu dem indil ko jëmm jooju nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil waaye ci njàmbaarteg Muslim ibnu Aqil bi ñu demee day li ñuy bari ak moom li muy doon kenn génne na leen kër gi ñetti yoon ci xeex waaye terewul ñu gaañ ko ci tuñum kaw ak tuñum suuf ba kan naan Abdurahman moo ko tàllal loxo ni ko Muslim ibnu Aqil te nga nangu rekk ñu yóbbu la bu soobee yàlla day dinañ la protéger ba dara du la dal Muslim daldi nangu nag joxe loxoom ndeysaan waaye ci yoon wi mi ngi wax Muhammad ibnu Asas ne ko dama bëgg nga bindal ma ab leetar yónneel ma ko Xuseyn wax ko ne ko bu mu ñëwati mukk waa Koofa kay war nañu ma waaye fi nga xamee ni Xuseyn fa la dajeeg leetar ba incha allahu rabbana taala ci waxtu yii di ñëw lañ koy biral ak tamit génn ko Xuseyn foofee ca Makka ak naka la def ba dajeeg noonam yooyu yi nga xam ni fa la xare ba xewe woon kon jërë ngeen jëf